bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey ñu ngi ci suratul anfal di jàppit ne suñu darsi bi ci lañuy jeexale saar wi insha allahu taala toll ci suñu numéro 20 muy ñaar fukkeelu darsi bi toll itam ci suñu aaya 72 wara tàmbalee ci wallazina kafaru ba'duhum awliyaa'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir wax na dëgg sun boroom subhanahu wa ta'ala nga xam ne ci ginnaaw moo doon digle ngir julli ñi jàppalante nekk benn mooy ñëw fii di wax ne yéefari noonu lañu def te kon yéen jullit ñi noonu ngeen war a def wallazina ñi nga xam ne kafaru wedd nañu yàlla ba'duhum lenn ci ñoom awliyaa ba'din ñooy péetey lenn ci ñoom nee na ñi wedd yàlla day nangu nañoo jàppalante ci kaw seenub noonu ñi wedd yàlla ñenn ñi ñooy péetey ñenn ñi dañuy nangoo ànd ci xeex seenub noonu wane ne kon julli ñi yéen it lool rek moo leen war ngeen mën a nekk ànd nekk benn dank di yëkkatandoo di tegandoo ngir jàmmarloog seeni noonu yéefar yi boo fàttali ko lu mel ne xasutul ahsaab da ngay gis loolu mujj na ñoom ñëpp ñu nangoo def benn dank arab yeeg yahudi yeeg ñëpp nga xam ne sax ñoom am na ñoo xam ne ay noonu lañ ci seen diggante sax teewul ñu nangoo ànd nag ngir xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñoom ñëpp dañoo ànd def benn mbooloo def benn dank ba doon lim bu baree bare bañ naan egg nañ ci fukki junni ak ñaar ak yu mel noonu ñu dikk nag bëgg a gaw madinatul munawwara seen tiire ko ngir faagaagal yonent bi benn yoon mu jeex tàkk mu jullit ñi mu nekkoon lu doy waar loo xam ne keroog bari na jullit ñu saalit lool ndax keroog jàpp na ne mucc dootu am keroog moom ñu bari ñu woyof ngëm jàppoon nañ ne moom ñi dañ leen di faagaagal benn yoon waaye mucc du am ca lañ defee xandax boobu nga xam ne moom la Salmaanul Farisi génne woon xalaat boobu ca lañ gase woon ay canal yoo xam ne dafa wër Madina ba dafa jógee ca ginnaaw ñëwaat ba ci ba sësaat ci montagne bi waaw nga ne espace bi ñu fi bàyyi rek am montagne la li ci des lépp ñu def ko canal gas ko mooy pax moo xam ne day gudd ba mel ne lu wër Madina ba noppi xaw a yaatu ba nga xam ne maanaam bu dee benn nit ñi duñ mën a tëb pax mi egsi ci ñoom bu dee fasa it mooy mu tëb ko du yomb waaw ndax booba liñ njëkk ni ñoo jëm si ci seen kaw ci mbooloo xam nañ ne buñ egsee noonu rek dugg ci dëkk bi mu doy waar duñ xaj ci ñoom waaye ci lañ doon gas canal yooyu ay kàmb yu xóot ba noppi xaw a yaatu ñu def ko nag mu sentir dëkk bi wër ko ngir buñ egsee ba war a dugg dëkk bi itam kàmb yooyu moo leen di baare duñ ko mën a tëb ak seeni fas ñëw te benn bu ko bëgg a tëb ñoom dañ la jekku ngir rey la waaw ba na yàlla indi ngelaw loo xam ne moo leen fa mujj dàqe kii bu gudd la xëy na du ñàkk moom danañ ci masa egg waxtaane ko foofa pas-pas yu bari feeñ na fa ci ngëm gu dëgër waaye pas-pas yu bari feeñ na ci fa ci ngëm gu woyof la amoon ci xasutul Tabuk rek moo fa nekk ay gisi yambar gisi jàmbaar li ma bëgg a wax rek mooy gis nga yéefari nit ñi nangoo nekk benn ci xeex seenum noonu yàlla di leen war ne loolu it moo leen war yéen su dul loolu rek ngeen néew doole ci kanamu seeni noonu waaw fi ne boo xoolee ba ci politiciens yi sax loolu nga ciy gis su ngeen seetloo ci ginnaaw rek ñaari at yi ci ginnaaw nga xam ne daanaka parti bii di Pastef Alaaji Macky Sall mi ngi leen di sonal di leen teg ay coona daanaka opposition bi dañ ci xaw a maandu
ndax jàpp nañ daal moom mooy yëkk wi nga xam ne bu ko état bi daaneelee ba demul élection ñoom parti ndaw ndawaan yooyu ñëpp ñoom buñ dikkee danañ mën a am dara waaye moom li feeg mi ngi fi moom bu ñëboo ñu xam ne duñu am dara ndax xam nañ ne li ëpp ci réew mi ñoom la ñu àndal waaw ba tax na bi état nekkee ci ay tànkam di ko xeex ngir daaneel ko li ci ëpp dañoo téye seeni loxo ñi ci góorgóorlu woon ku si néew mooy ñi duggoon ci biir Yewwi waaw te ñooñu boo xoolee biñ duggee ci biir Yewwi seen intérêt lañ ca am ñaak ca la ñuy ñaak delluwaat toog mooy tibbe ca lañ ca dibbe ci ay député waaw ak i maire dem toog waaw ndax mujj na mbir mi ñu bari sàqiwaat seen wàll dem toog bañ wéetaat lool waaw ba niñ tasi seen parteek niñ ko dugale ci kosopeek yooyu yëpp daal nit ñi ngi maandu rek ngir ne daal moom kii moom bis buñ leen ko faagaagalee moom ba ñoom dong ñu des fi candidat bu Macky Sall la mën a teg ñoom ku ci ne jàpp nga ne yow candidat boobu war nga koo mën a daaneel yow waaw ñëpp nga xam ne ñoom opposition bi da ngay gis ñoom ci seen biir sax am na ci ñu jiboowul waaye nag mën nañoo jiboo ci kaw ànd daaneel seenum noonu nga xam ne am na diggante buñ tolloon boo xam ne boo xoolee opposition bi te jàngat leen dëgg doo gis ne Macky Sall mooy seen noonu waaye da nga gis ne Pastef mooy seen noonu bi nga xam ne ñoom moom lañ bëgg mu daanu parce que bu daanoo mooy tax ñu mën a am dara loolu moom mboolem mu xallil siyaasi ñi def ñi jàngat ci wàllu politique dëgg buñ xoolee danañ gis ne terrain bi looloo fi nekkoon ndax xam nañ ne bu fi nekkee duñ mën a am dara waaw ndax réew mépp ñoom la ñu àndal presque waaye nag buñ daanoo nag xam nañ ne candidat bi fi Macky Sall teg moom ñoom ñëpp xam nañ ne ku yoon jox la koo xam ne kenn ku ne jàpp nga ne yow dong sax mën nga koo daaneel moom na fi diw jóg rek bu fi jógee moom tubaarikàlla defe naa danañ mën a am lu am solo waaw tax ñëpp téye seen loxo di seetaan mel na stade boo xam ne daal ñaari mbërë ci ne di bëri ñëpp ne ci kaw tribune bi di seetaan rek waaw ñu jàppante que liwaatoo ko jàggante rek ndeysaan ba mbir yi mujj fii nii ñu jekki-jekki ñu naan dana génn ak du génn ak ba yàgg ñu ne génn na fañ tàmbalee mooy ñi ngi négocier ak lu tax ñuy négocier ak waaw waruñoo négocier ak waaw te ñoom def nañ fi seeni jolog def nañ seen ñaari waxtaan yoo xam ne maanaam defe nañ ko dañ ko bëgg a defee bañ ne bay ruuma naan ne waxtaan a ngi am ci diggante état ak Pastef nag ñu daal ne loolu wërta am ku ne di ko ruuma na naan lu tax muy am ndax li leen njëkk a naqari mi ngi tàmbalee ci bi ñu amee maanaam candidat rek bañ ne Bassirou Diomaye Faye jàll na Cheikh Tidiane Dièye jàll na Habib Sy jàll na rek lañ njëkk a am jafe-jafe waaw daal di gis na ñooñu ñu jàll ñoo Sonko jàll ñoo yam rek booba lañ tàmbalee jaxasoowaat bi waxtaan wi dikkee ñu critiqué ko ne waxtaan warta am gaa yaa ngi ruma naan ñi ngi jolog te xam ne àdduna lépp lu fi mën a xew ci waxtaan dong la mën a mujj waaw fekk dañ ciy gisul seen bopp rek bañ xëy naan dana génn ak du génn bañ far ne génn na bam far ne sax mi ngi campagne mu doy waar nag ba far lii lépp am waaw yàlla nañu suñ borom defal tawfeex rek te ñoom it suñ borom def leen ñu am yërmande te li askan yëpp di yaakaar ci ñoom ñu def ci lu kawe njortul askan yëpp ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem waaw rafet nañ ci ñoom njort lool te it am nañu diine yonti yàlla Yuusufa moom dañ koo jàppoon de waaye bañ ko génnee ca kaso ba it ca pale ba la dem te wax dëgg yàlla ba mu fa demee moo leen génne itam ci bekkoor bi nekkoon ci seen kanam waaw juróom-ñaari ati bekkoor yi nga xam ne dañ koo dëgmaloon ak juróom-ñaari ati naataange mu naroon a doy waar lool moo leen ci génnee waaw dafa am ko géntoon ak gént bañ ko tekkee ñu gis ne gént gi mooy dafa am juróom-ñaari ati naataange yu nekk ci seen kanam te bu jàllee juróom-ñaari ati bekkoor moo ci topp te fekk boobu moom léegi mi ngi ci pale bi doon fi kilifa bokk ci ñuy doxal mbir yi
te suñ borom jox ko xam-xamu fi mu war a mën a jaar bañ génn ci bekkoor boobu ci jàmm te duñ ci am jafe-jafe tax mu ne moom sax nañ ko jox li jëm ci wàllu googu ndax mën na koo seere ndax xam na ko te ku wóor la waaw xafis la alim la bañ ko joxee nag loola yoon wam leen teg moo tax bañ eggee ca bekkoor ba yëguñ ne bekkoor am na ndax juróom-ñaari ati naataange yi nga xam ne moo jiitu dafa joxe ndigal at mu jot kenn ku nekk lu mu bay ñu xaaj ko ci digg ba jox ko lenn la ñu denc ko ndax comme dañoo nekk ci ati naataange lu waaye bay mu nangu toujours li nga bay day ëpp sa soxla kenn ku ne la nga bay ñu jox la ca la tolloog sa soxla la ci des ñu denc ko di ko def ba nga xam ne stock boobu ñu doon denc biñ duggee ci juróom-ñaari ati bekkoor yi mën lañ doon jël di ko distribuer di ko séddale nit ñi ñu koy dunde di ko dunde ba génnaat juróom-ñaari ati bekkoor yooyu noonu nga xam ne noonu la indiloon solution aw nitam noonu it la ñuy yaakaare ñoom ñii ñu indil réew mi solution bañ mën a génn ci xat-xat yeeg jafe-jafe yi ci dund bu seer beeg dëkkuwaayu jafe yeeg paj mu jafe meeg yu mel noonu ñu ngi koy yaakaar bu baax yàlla na ko yàlla def ci mbaaxam ak yërmandeem sant itam Sonko bu baax a baax ñaan suñu borom dolli taw fee xam ndax def na loo xam ne réew mépp la ko defal ku ne xam ne ne xeex bi su ko xeexutoon Alaaji Macky Sall kenn mënu ko tee am 3e mandat ci acte yi nga xam ne moom la tegoon yoon wi mu jaaroon ak lim tracé fi mu jëm menn moom moo fi xeex bi tax 3e mandat amul waaw donte nit ñi am na ci wet yuñ ci jàppe waaye dëgg-dëgg mbir mi moom la waaw yàlla nag dadul suul jëf moo tax xañ na mu dem ba jëlaat lii teg ko ci seen loxo réew mi yëpp la xettali ci doxin woo xam ne soriwul doxinu njaam mu ñoroon a wéy di ko dund ci réew mi waaw lu junni bokk fukki nit a ko daan jëfandikoo boole ko di ko yàq ak di ko pasare ci réew mi ci kanam ñu néew doole ba amuñ luñ lekk nit ñi néew doole amuñu luñ lekk amuñ luñ fajoo nga gis ñoo xam ne waxuma la ñoom waaye seeni doom rek dañuy xëy di yàq ay millions ngir ne ñoom ñoo nekk ay ministère wala ñoo nekk ay DC wala ñoo nekk ay yeneen ak yeneen ci état xoolal loolu boole ko jaay doole goo xam ne kenn xamut lu mu doon loolu mos ko xeex ba mu jóge fi loolu defal ñëpp la ca war a amel cant maa ngi jéggulu yàgg naa ci ruq boobu waaye jàngat la rek moo xam ne actualité la te dafa tolloog lii ñuy wax ba tax ñu di ko leeral sun borom mi ngi wax kon rek bëgg julli ñi di ànd di nekk benn ni yéefari di ànde ngir xeex seenum noonu wallazina kafaru ba'duhum awliyaa'u ba'din ñi gëmut yàlla day ñenn ci ñoom dañuy nangoo piiteeg ñenn ña ngir rek mën a xeex seenum noonu daane illaa taf'aluhu lu dul ne yéen julli ñi dangeen ko ñàkk a def nag kon lii am lii rek la takkun kon dana nekk fitnatun fitna fil ard ci suuf wa fasaadun ak yàq kabirun gu rëy yéen julli ñi tam su ngeen nanguut a nekk benn ngir mën a jàmmaarloog seeni noon ak yàq rek ay bare ci kaw suuf ak fitna waaw illaa taf'aluhu lu dul ngeen nangu koo def day takkun kon nekk fitnatun fitna fil ard ci suuf wa fasaadun ak yàq kabirun gu rëy kon yàq gu bari dana am ci kaw suuf ak fitna ju dul jeex jullite àddina bépp buñ àndoon nangoo def benn dànk seeni noonu duñ man ci ñoom dara ndax yàlla jox na leen dooley saahir waaw Iran ak Arabie Saoudite ak Pakistan Afghanistan Libye Palestine Irak Sanaa ki Yaman etc yeneen Turquie yeneen réew jullit yu bari ñoom ñëpp bu ñu àndoon nekk benn dànk ni États-Unis d'Amérique def nekk 52 pays juróom fukki réew ak ñaar yu ànd def benn dànk looloo tax doole ji ñu am ko européens yi gis nga ni ñu ànd def benn dànk force boobu loolu dimbalante ci wet moo leen may doole jooju su fekkoon ne réew yu jullit ñi dañoo ànd def noonu kenn du man ci ñoom dara waaye nag saa buñ ko ñàkkee def alxuraan nee na illaa taf'aluhu ndare nag da ngeen ko ñàkk a def bis bu ngeen ko ñàkkee def rek takkun fitnatun fil ardi fitna ju bari dana am ci kaw suuf
wa fasaadun kabir ak yàq gu baree bari waaw sun boroom jàlla di wax ne wallazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuna haqqan sun boroom nee na wallazina ñi nga xam ne amanu dañoo gëm yàlla wa haajaru te ñu nangoo gàddaay ngir jëmmi yàlla wa jahadu te ñu nangoo jihaad ci yoonu yàlla fi sabilillah muy muhaajiroon yi bàyyi ko Màkka dem Madina mu tegaat ci ansaar yi dëkk Madina te dalal leen daane wallazina ak ña nga xam ne aaw ñoo leen dalal wa nasaroo te dimbali leen mooy ñi leen fat te dimbali leen kon léegi boole nag muy muhaajiroon ak ansaar mu ne ulaayika ñooñu hum ñoom ca dëgg-dëgg al mu'minuuna mooy way gëm ñi xaqan ca dëgg-dëgg ñooy ñoo am gëm dëgg waaw gu dëgër ñooy ñoo am dëgg-dëgg imaan daana lahum ñeena leen maxfiratun jéggal wa risqun ak wërsëg karimun wu tedd suñ boroom dig na leen jéggalam ak tedd ngay àdduna ak àllaaxira ñii nii suñ boroom daa bëgg wax rek ne yemuñu ak ñi nga xam ne maanaam nanguwuñoo jihaad ci yoon yàlla doonte gëm nañ yàlla waaw am na ñoo xam ne mën nañoo gëm yàlla ba noppi bu xeex amee duñu nangoo dem ngir ragal dee wax na ko ci nisaay laa yastawi alqaaciduna min almuminina gayra uli darari mun leen yemale wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim nee na laa yastawi du yemoo munta yem alqaaciduna min almuminin ñi nga xam ne ci julli ñi lañu bokk waaye ba xeex jotee dañoo bañ a dem xeex te ngànt waralu ko gayra uli darar ñooñu mënuñoo yem ak wal mujahiduna fi sabilillahi ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoonu yàlla te nangu caa def seen alal yëkkatiwaat seen bakkan teg ca bi amwalihim wa anfusihim génne la nga yor ci alal lépp teg ngir waajale ko xare bi ba noppi jël sa bakkan gaala ci kaw nangoo dee xoolal loolu moo tax faddala allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim xalal qaacidina darajatan yàlla gënal na ñi nga xam ne dañoo nangoo jihaad ci yoonu yàlla ak seen alal ak seen bakkan yàlla yëkkati na leen daraja ju tiim ñi nga xam ne dañoo jekki nanguwuñoo jihaad ci yoonu yàlla doonte gëm nañ yàlla waaw faddala allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim xalal qaacidina darajatan te wut na wa kullan waxada allahu alxusna aljana moom ñoom ñëpp la ko dig waaye nag aljana sax dañ caa mën a ëppante ay daraja moo tax foofu mu baam waat ne wa faddala allahu almujahidina xalal qaacidina ajran asiman ëppante nañ daraja ci nekk waaye aljanna yi ëpp na daraja it ca payeg sun borom subhanahu wa taala waaw darajatin minhu wa maxfiratan wa risqan déedéet darajatin minhu wa maxfiratan wa rahmatan waaw wa maxfiratan wa rahmatan wa kaana allahu xafuran rahiman looloo tax sun borom wax fii ne ñi nangoo jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ñooy ñi gëm dëgg-dëgg ñoo gën a mat taxawaayu ngëm waaw te suñu borom mi ngi leen di njéggalam ak tedd ngay àdduna ak àllaaxira mooy wa risqun karim ñi nga xam ne dañoo am ngànt nag dañoo am ngànt suñu borom dana xam ne ngànt tax ndax yàlla xam na xol yi waaw wallazina suñu borom jàll waxaat ne wallazina amanu ñi nga xam ne it gëm nañu yàlla min ba'du ci ginnaaw ba waaye wa haajaru ñu nangoo gàddaay wa jaahadoo te ñu nangoo jihaad maakum ànd ak yéen jullit ñi gëm te gàddaay tey jihaad kon ba ñu mën leen a classé ci yéen fa ulaayika su boobaa ñooñu moom minkum bokk nañ ci yéen waaw ñu ne bu amee ñoo xam ne gëm nañu yàlla te gàddaayuñu woon waaye ginnaaw bi nangu nañoo gàddaay fekki jullit ña bu jihaad jotee tam ñu nangoo jihaad ànd ak ñoom teg ci seen bakkan ak seen alal ñooñu daal nañuy mel ne yéen wallazina amanu min ba'du waaye wa haajaru wa jaahadu maakum ñooñu fa ulaayka minkum bokk nañ ci yéen waaw wëlbatiku nañ nangoo gàddaay bu xeex jotee nangu nañoo xeex ñooñu dañuy daal di bokk ci yéen waaw su borom jàll wax nañ ne wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillahi inna allaha bi kulli shay'in alim foofu dañuy wax ne loolu moo tàqalewaat mbirum donnante
ñi nga xam ne dañ leen a boole woon ca Madinatul Munawwara yonent bi boole ku jóge Màkka ak ku dëkkoon Madina booleel ñu ay mbokk aay bi dafa dikkaat wane ne bu ñu egsee ci mbirum ndondante nag moom nañ xam ne nañ ko delloo ci mbokk ak deret rek wàllu ndondante gi nañ ko delloo léegi ci mbokk ak deret rek ki ngay dond daal ngir ne daa faatu na fekk li leen boole di deret waaw wala goromaale xeet yu mel noonu moo tax ma ne wa ulul arxaami waroom meen ya ña nga xam ne ñoo bokk ak ñoom ci géño ci deret daal ci deret ba'duhum awlaa bi ba'din lenn ñooña awlaa ñoo gën a yeey ca ndono bi ba'din ci lenn la ca des fi kitaabillahi ci téereb yàlla bi inna allaha wér na ne yàlla alimun ku xam la bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon mooy inna allaha bi kulli shay'in alim mooy sun borom dara umb ko mi ngi xam lépp bu ne ulul arham nag ci wàllu ndono it danga mën nga caa fekk ay détails ndax bu ne ulul arham dafa jëm ci wàllu meen bu ne ndono nag dañ booy xool ci lislaam dañ caa gën a notal wàllu xasaba géño wàllu baay masalan ci wàllu miraas booy xool lislaam ci wetu baay gi la gën a notal cër yi par exemple ki nga xam ne da ngeen a bokk ci wetu yaay rek ci wàllu miraas amu fa doole lool wetu baay gi booy xool ci miraas foofu lay gën a favoriser moo tax booy xool ki nga bokkal ndey ak baay li muy am bokkut ak ki nga bokkal yaay kese li muy am même ki nga bokkal yaay sax ki nga bokkal bàyyi ko ëpp doole ci miraas mi boo xoolee ci miraas ñi nga xam ne ay doomi ndey rek lañ nga xam ne ci yaay rek ngeen bokk ñaare sax lu leen daaneel ci miraas day yomb foofu nag ci wàllu ndono it am na fa ay détails yu fa am ulul arham bi mu indi fii waaye du tee nañ xam nañ ne liñ bëgg a wax mooy ulul arham bi moom fii àtte bi liñ fi indi nii rek mooy ñi baaxoo doonante daal léegi day nekk ci wàllu mbokk ci deret waaye ajuwut léegi ci mbokkaale goo xam ne comme nañ doon bokkalee julli ñe ca Madinatul Munawwara ngir ñu mën a jàppalante wàllu ndono moom alxuraan da koo tëyewaat rek ci ki nga bokkal wàllu deret waaw ci biir miraas nag ci ngay fekk ñu wax ci ñi ki nga xam ne dina bokk ci geño wàllu baay ak ki nga bokkal ci wàllu meen fa ulaayika minkum wa ulul arxaami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitaabillahi inna allaha bi kulli shay'in alim toll nañ fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jataay bi ndax dafa toll ñu egsi ci fi nga xam ne fi la saar wi yam muy suuratul anfaal ay aayaam toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom saar boobu taxu ko gudd insha allahu taala bu ñu dikkaate ak yéen danañ jàll ci saar bi ci topp muy baraatun min allah koy wax suuratu tawba incha allah nañu ci yàlla defal dégg ak topp lépp lu mu làmboo ci leer ak barke ngëneel yàlla nañu ko sunu borom defal lépp lu ci sunu borom di tere yàlla nañu dëdd léeg loola ba faw jërë ngeen jëf